waaw asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Big Deal in the house tey nag ñu nekk fii si Touba nekk si wàccaay màggal gi tey nag dañoo daje koo xam ni day yëngu si wàllu téere sëñ bi ñu ngi lay ziar. yaara maa ngi lay nuyu di la siyaar baax a baax. ginnaaw bi nga ñëw nuyoo ñu bëggoon a xam tur bi. Omar Diop laa tudd. Omar Diop si lan ngay yëngu fii si Touba. waaw man maa ngi yëngu si weccum alxuraan xasaayit maxtume bàyyi laat cuuraay parfum xeet googu daal laa yëngu. yow de li ngay yëngu dafa mel ni loolu la sëñ bi gënoon a bëgg muy alxuraan nekkoon si xaside yi ak xeetu parfum yi mu doon kii màggal gi na yan taxawaay ak yëg-yëg yi ngi si am. màggal gi moom bépp jullit bépp taalibe di nga si amul yëg ndax ko xamante ne dañu woon damay liggéey ma dem ñëw yéen ñëpp ngeen ñëw jariñu ijaxar rujuuhi ila qawmi shahadatna wal tek yow ma jamil xalqa niiraana ni ko suñu borom defal heure ma dellu si waatee maanaam muy taxe jullit yëpp ijaxar rujuuhi ila qawmi shahadatna wal tek yow ma jamil xalqa niiraana te bisu ba nga xamante ne nag tàngaroo dafay bay nag leen fegal lépp luy loraage. waaw ndeysaan li nga wax leer na muy lépp loo xam ne muy teraanga ndax mbokk taalibe yi ñu ngi ñëw di xool si téere yi ak li jëm si wàllu alxuraan geek ak xaside. waaw mbokk taalibe yi moom wax dëgg yàlla fu nekk nit dafay jóge ñëw di wecc ko si alxuraan ji ak xasaayid yi ak parfum yeeg yëpp fu nekk nit dafay jóge moom ñëw di wecc ko si téere yi moom fu nekk nit dafay jóge ñëw di wecc ko si téere yi waaw moom wecc moom yaatu na lool ñu ñaan borom Tuubaa boo ñu defal ay tawfeex yaatu ñu màggali ay déwéni déwén Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi lool sëñ am diwu Cheikh Modou Mbène yàgg fi lool ak mboolem jullit yëpp ak mboolem taaliba yëpp. jóge nañ si borom téere yi instant yi ñu ngi si ñiy def laxasaay di ko jaay lu mel ni baylaat yi lu mel ni maxtu bi ak kol yeeg yooyu sëñ bi ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi leen delloo ziar bu baax. tur bi ak sant. Serigne Modou Ndiaye xasida. waaw Serigne Modou Ndiaye xasida yow tey yëg-yëg si màggal gi maanaam doxin gi ak sa taxawaay si màggal gi. waa doxin bi moom mooy di ci dàkk bëggu sëriñ bi rek ni mu ko diglee ñu ciy góorgóorlu suñ kemt kàttan rek incha allah rab loolu rek mooy suñu doxin ni ci côté yëpp nag fas yéene teeru gan yi taral leen incha allah ci lu lew waajal ko ci jàng alquranul karim ak xasida ak lépp luy jàppandal ab jullit yi nga xam ne dañ fiy teew mboolem lu ab jullit di yittewoo rek incha allah ñu def ci ay yitte ba loolee jàppandal incha allah rabbi waaw. lan ngay dénk mbokk taalibe yi war a ñëw Touba màggal si. waa xanaa di leen dénk rek ne sëriñ bi daa wax ne bis bi mu koy digle dafa wax ne bis bi bu ñëwatee képp koo xam ne sama mbég sa mbég la nang ma ci sant la yàlla kon mu mel ne war nañoo def ab jàngat ci lan mooy mbégteem sëriñ bi li sëriñ bi li bëggal sëriñ bi war nañ koo xam ñun ba muy suñ mbégte ba ñu bokk ci ñu ko war a santale yàlla ndax moom daa wax ne bis bi bu ñëwatee képp koo xam ne sa mbégte sama mbégte la nang ma ci santale yàlla kon mur bi daa war a dox jëm ci bëgguk sëriñ bi ba liy bëggal sëriñ bi di ko bëggal mu jàppale ko ci sant yàlla gi kon incha allahu rabbi waaw. yow lan ngay yëngu si màggal gi. waaw ñun nag dañoo bokk ci ñi nga xam ne bu màggal gi jubsee dañuy préparé waale yi nga xam ne murid dañ koy soxlawoo lu mel ni ay laxasaay lii ngay gis ni baylaat yeeg ñoom suñ son bu yeeg kaala yi murid yeeg maxtume yeeg sijaada yi ak maylus yeeg xam nga Tuubaa dafa xaw a tàng léegi dañuy préparé ci mel ni maylus yi ngay gis ni pour bu ñëwee mën a am ay laxasaay yoo xam ne dina méngoo ak tolluwaay bi incha allah rabbi waa am na ay façon yére yu ne dañ koy préparé màggal gi incha allah ku fi ñëw daal bëgg nañ mboolem looy soxla woo rek incha allah mu jàppandal kàttanu yàlla waaw. dëgg sëñ Saliou moo nekk nii barab sëñ Saliou waaw fi mooy gétt gi nag ak waañ fi la waañ féete waaw xéwal yëpp fi lañ koy waajale ngir muñ ko jox mbokk taalibe waaw waa Mbour ak waa Dakar ñëpp a fi bokk nekk waaw fii de waajtaay bi moom comme chaque at rek ni ñu koy defee rek comme ni ñu koy defee chaque at rek waaw fii moom mbokk taalibe fu ne la ñuy jóge Dakar Mbour ak fu ne la ñuy jóge bu ñëwee daal ñëpp ciy bokk jàpp rek ndax lu ñu taxam ndax yomb waaw. barke borom Touba ñu ngi ci liggéeyu Touba bi ñu ngi fii ci waañ bi ci ginnaaw kër Sëñ Saliou bi xaw a taxaloog aynu bi di waajal bernde yeeg yooyu jëm ci gan yi daal waaw màggal gi moom daanaka dafa jot ba pare fi mu toll nii
nañ koy gën a waajalaat rek ñi ñëwagul tamit bu ñëwee nañ ci gën a kii daal nañ ci gën a nekk ñu ci nekk tamit gan yi ñëwee nañ leen yaatal waaw ndax daanaka Sëñ Tuubaa moom loolu la woote ñëw leen santale ma suñ borom la Sëñ Tuubaa wax kon nag lépp nu ñu mën a def pour santale Sëñ Tuubaa suñ borom nañ ko defee noonu rek waaw ci anam yi gën a rafet rek waaw delloo ko njukkal Sëñ Tuubaa ndax daanaka moom lépp mooma lu fi waaye am ak lu xew ak lépp mooma ñu sant Sëñ Tuubaa bu baax ci màggal gi jërëjëf. salaamaaleykum sama mbokku jigéen yi maa ngi leen di nuyu di leen ziare yéen yaar faal yi yëpp ak ay faal yi ñoo ngi nii ci waaj di liggéey ci màggal gi ngir borom Touba rek ak ci jëmm Sëñ Saaliw ñoo ngi leen di invité yéen ñëpp ngeen ñëw si macha allah màggal gi neex na Touba moom kenn amul fayu sëriñ ñoo ngi nii si kër Sëñ Saaliw ci liggéey bi jigéen ñi ñëw màggal si maa ngi leen di nuyu di leen wax ni barab bi moom li mu bañ rek ñu respecté ko di solin yu bon yi moom loolu moom amul ne leen sumi seen dàll yi tamit di respecté barab bi loolu yëpp di kaalawu. ñoo ngi sant yàlla julli ci Seydina Mohamed sang bi di sant Sëriñ Touba bu baax nag ndax lépp Xaadim Rasool la ndax Sëriñ Touba fi mu jaar ci boppam dafa yéemu ñun ñi dañoo yéem ñu taalibe yi kon nag cantam gi muy def chaque at ñu ñaan yàlla fekkil ñu ko ak bépp jullit wàllu Sëñ Touba nag boo ma ci laajee sax daana dama ciy cof rekk ndax Xaadim Rasool kenn la kenn werantewu ko moo waral at mu nekk dëkkam bii di Touba fees dell fu nekk nag la waaye di jóge di ñëw ci dëkkam bi dëkk bépp nag léegi nag ñuy dellu di santaat yàlla rek di julliwaat ci yonent di julli ci Xaadim Rasool mi ndax lépp moom la danoo defal ci biir defal nu ci bitti di ñaan yàlla nag bés bi ak weer wi ak at bi nu koy sant yàlla nañ ko yàgg a teewee ci daraja yàlla ak Seydina Muhammad ak sang bi di suñu Sëriñ Tuubaa mi waaw ginnaaw bi nga jëlee ay seede wax ko ci sëriñ bi nga ñëw màggal si yow bi ngay màggali yow ban at nga fàttaliku nga njëkk a màggal si. waaw loolu boo ma ko laajee dinaa ci sawar ndax ba may am di sama maam di jur sama yaay di màggal si Touba boobu 7 ans la am ñuy jóge Dakar di ñëw Touba Daaru Marnaan booba xale bu ndaw laa di ànd ak sama maam ki jur sama yaay kon màggalu Sëñ Touba gi daal yàgg nañ koo teewee ndax xam nga ne 7 ans boobu ba tey nag ñuy sant rek ci sant sang bi rek kon loolu yàgg na. waaw diggante jamono yi ngay njëkk màggal ak ba ni nga xàmmee ak jamono ji yan changement nga gis ci Touba ak doxin. changement yi sant yàlla bari na ndax dëkk Sëñ Touba bii dañuy yeesal saa yu ñu xëyee rek dañuy yeesal muy gën a baax ni yeesal ndax liggéeyal Sëñ Touba ndax Sëñ Touba moom daanaka ñun ñi di taalibe kenn mënu koo fay. saa yu nu yeewoon nag ak at mu dellu si ak weer yi gën a kii rek yeesu gën a baax gën a kawe ca kaw gën a sant Sëriñ Touba rek léppam rek macha allah yoonu Sëñ Touba tànku kanam rek waaye amul tànku ginnaaw. waaw ñu sant ko rek nag. dëgg la waaw sant gi nga koy sant maanaam bu ñu xalaatee Sëñ Muntaxa Bachiru yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér maam li mu wax si war may Touba yéen mbokk soxna yi. dama gis ñu bari est-ce que ñoom taxawaay bi sëñ bi wax bëgg ci colin yeeg yooyu est-ce que yaa ngi si ñaax sa mbokk yi tàmbale ko ak mbokku soxna yi. sëñ bi loolu kàddu gu ma neex la ndax ñun de Dakar la ñu jógee waaye man mii di wax ak yow Dakar laa jógee tuxu si Touba waaye sëñ bi yaakaar naa ne lépp lu mu digle ci ñun taalibe yi topp ko rek nag moo nu war. man de maa ngi Touba gi waaye chaque jour ba sëñ bi waxee loolu ak bu ko waxul rawatina ak jamono yi mu joxe kàddu fu ma toll maa ngi woote na leen sëñ bi kenn la te la mu joxe nan ko jàppale fonkale ko ndax ñun yoonu murit rek la ñu am ñun diggal rek la ñuy wéyee solin bii sëñ bi bu ko waxul sa dafa yiwut leneen nag leneen maanaam rafetaayu jigéen ay yokk gere faas ak yooyu yëpp sëñ bi bëgg ko kon nag yaakaar naa ne sunu sëriñ bu bëggee la mu bëgg sas ko ñun taaliba yi dañ cee war a xar sunu tànk tubéy ñun loolu rek la ñuy wéyee ginnaaw yàlla ak yonte bi li sëñ bi digle rek ci la ñuy sukkandikoo wallahi azim loolu rek waaw kon li sëñ bi bëgg rek moom ngeen di nekk ndax boo xoolee instant yi sëñ boo gisee mu gën a taxaw si loolu sa moom war may Touba yi
soxna yi ñoo tax ndax tey da nga ni sëñ Fallou laay siyaare wala nga ni sëñ Touba laay siyaare yow nga xool sa bopp si say cër rek say wee wala nga sol say xef wala nga sol loo xam ne da lay lenn tey sëñ Fallou boo jàkkaarloo woon si jëmm amaana doo ko mel waaw loolu moo tax na sëñ bi gën si am taxawaay santaal yàlla julli ci yonent bi di sant suñu wasila sëriñ Touba ndax taalibe day dégg kàddu sëriñam ñun dañoo koy rafetlu ndax sëñ bi bu nee lii laa bëgg dañ cee war a xar suñu tànk tubéy ndax yoonu yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba suñu sëriñ nag bu taxawee li may digal sama mbokk jullit yi muy jigéen ñi nan warmal seen bopp nan fonk tamit kàddu gi fi sëriñ bi bàyyi su dee góor it na fonkul tamit la kilifa gi wax ba ko fii ndax kenn ku ci nekk sa wasila nga am te ñun sëriñ Touba rek la ñuy woyee moom rek la ñuy dégg tamit moom rek la ñuy nangu tamit ndax moom rek a fi nekk te moo fi def lu kenn defut moom la ñuy topp ba yàlla def te yàlla na yéex barke Xaadim Rasool bàyyi basak baara moom maama dana Cheikh Mbacke góor gi dugg ci géej gi te li mu def ci géej gi mopp li ci jéeri ji kon sant yàlla ñaan yàlla sunu wasile bii fi nekk yàlla na yàlla guddal fanam te yàlla may ko wér ak wérle yàlla tëggaat cëram ba mu gën a wér ñun murid yi loolu rek la ñuy ñaan fu mu toll. ñu ngi lay siyaar noonu delloo siyaar fàttali ñu tur bi soxna Roqaya Fay mu Cheikh Abdoulaye Ndiaye xaadide macha allah yaay booy fan nga jógee ñëw si màggal si man maa ngi jóge isin ñaari tali ñoom màggal si fii Touba ci ngën gi dëkk tey ñaan yàlla dëkk fi te ñaan yàlla di fi dëkk fu bu ma toll barke Ahmadou Bamba waaw macha allah fa tabaarakalaaw année boobu nag yàgg na su ma yeboo ne am na lu mat ñeent fukki at ak nàngam Dakar laa jóge woon ànd ak sama ñoom yaay ak Alaaji Duud Laam ak Fari Taw Laam fa tubaarakallaa Aminta Laam ñu ànd ak Cheikh Ablaye ñëw ba ñu ñëwee dañoo wàcc fii ci kër gi nga xam ne kër Ibbu Fay Ndari gii laa njëkk a ànd ak sama ñoom yaay Alaaji Duud Laam bi suñu kilifa ñu njëkk a ñëw màggal si fi ñu ànd ak man ma boot samam taaw ñu naan ko Jooni Njaay ci laa njëkk a ñëwee Touba ànd ak sama ñoom kilifa yooyu ma ànd ak ñoom ñëw fekk ci leen fii ci kër gi ñu ànd ñu ñëw ci kër Ibbu Fay Ndari gii ñuy ñaan yàlla nañ fi yàgg ñëw waaw ci daraja yonente bi fa tubaarakallaa mag ñi dem na waaye xale yaa ngi fi di def lu baax ak njabootam moo tax tey ma jógee Dakar ñib ñëw fii fekk si leen fi ñuy màggal nag at mu nekk muy gën a neex rek lépp ci sëñ Touba rek muy gën a neex at mu nekk mu gën a neex rek kon nag ñuy ñaan yàlla nañ fi yàlla bàyyi ak mbooloo mi jullit ci at moomu laa fi njëkk a ñëwee macha allah ba yow nag boo doon am ay seede si seen Muntaxa Bachiru lan nga mën a jox mbooloo mi ñi lay seetaan si nga wax ko si seen Muntaxa sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér ndax wax dëgg ak yàlla day tere lu bon tey nag fekk na sax ñu raxas ko ba mu set ndax sëñ Touba du ànd ak lu tilim du ànd ak loo xam ne dañuy gaañ ëllëg ndax Ahmadou Bamba moo fi ne woon liggéeyi ba ñëw kon bu ñu liggéeyee ba ñëw ay njabootam ne fi ak ay sëtam ne fi ay taalubeem ne fi kon li mu wax la ñu mën a ànd col gu yiw wax ju yiw jël xasida yi ku ci mën a wax tagg yonent bi nga tagg ko tagg sëñ Touba ndax nabi nee na lu ma am nabi laa ko tagg ak yàlla ak yonent bi kon jigéen ñi dañoo war a yiw te bëgg yàlla bëgg yonent bi bëgg sëñ Touba bëgg xasida yi sa Ahmadou Bamba ñu di ko wax nag di teraanga ji di yokk gudd fan gi di yokk ñuy ñaanal nag sëriñ bi yàlla na fi yàgg te wér loolu rek loolu la ñuy sàkk fu ñu toll rek loolu rek waaw yi ban diggante nga ñëw ndax yoon bi amoo benn gàllankoor si diggante bi ngay jógee Dakar di ñëw awma ko nag macha allah ndax bi may ñëw nag maa ngi sant yàlla jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nag daanaka 11h lañ fi jóge yegg si fi 2h wala 3h ñu sant yàlla dara nag kii ñi ci yoon wi macha allah waaw ñu ñëw nag di barkeelu si rek di barkeelu si nag ñëw nag toog fii nag ci kër gi
fa tubaarakàllaa yal na fi yàlla bàyyi ñëpp bàyyi ñu fi amiin li ñu bëgg suñu dënn yi sa Ahmadou Bamba nekki xasida gi nekki ñu topp yàlla topp yonente bi sëñ Tuubaa moo bëggoon yonente bi te yonente bi yàlla moo ko njëkk a bëgg tagg ko ne ko wa innaka laalaa xilqil azim nee na ma bëgg yonente bi sëñ Tuubaa nee na li ma tagg yonente bi xajut ci géej ji xajut ci géej kon nag bépp jullit nag war nañoo jël ci yàlla ak yonente bi jàng xasida gi di ko jariñoo ci ak mbooloo mi jullit ndax man moom rek laa bëgg yàlla ak yonente bi ak Cheikh Sadul Habib Mouhamad Fadal man moom rek laa bëgg man bëgguma dara macha allah sëñ Touba rek laa bëgg cey Cheikh Sadul Habib rek laa bëgg may ñaanal njaboot gi yal na leen yàlla bàyyi fi ñu doon milliardaire sëñ Touba ak man ak mbooloo mi jullit man de damay daanu leer man de sëñ Touba rek laa am ndax na avant may ñëw jawartu bi laa njëkk a jàng wakkaana ak xat ma toppe ci sëñ Touba dama ne koon bu ma mënta ñëw te woowoo ma sa xasida gi laa jàng juróom-ñaari bukkin dinaa ko jàng ba mu jeex yóbbantale ko addiya Matlabul Fawzayni ma jàng ko ba mu jeex yóbbante ko sëñ Touba ne ko bu ma mënta ñëwee xasida gi dinaa ko jàng ba mu yegg kon nag wax dëgg yàlla indi na ma kon damay jàkkaarloog jumaa ji maa ngi ñëw nga ñëw jox ma ko mi ngi nii nga jox ma ko fa tabarakallah masha Allah bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman dama ne ñaan gi ñuy ñaan yàlla bu ñuy suñu mujjeeg ñu ñaan ndax nag xasaay di ma téye jabartu jasaawu sàkkoor barsan lépp laa jàng dafay xajul nag waaye lépp def naa ko addee Seydina Mohamed ak sëñ Touba ak yow mii ndax man lii rek laa bëgg ndeysaan ba ma nekkee xale yàlla laa jàng ak yonent bi dëgg la ca ñaari télé oustaz Jaxate jàngal ma ak oustaz nag njoogu fay dugal ma ci alxuraan kon nag lii rek nag laa bëgg man ni mee ko ci kër Cheikh Sadul Habib mu mal ay ni kon nag bu ñu wëlbatikoon nag sama wasila ndey ak sama wasila maam di waa kër Ahmadou Bamba te mooy suñu wasila ñaan ba lii lépp ñëw kon dinaa ca barkeelu looloo tax nag lii lépp nag ma yore ko xasaayitu Cheikh Sadou yore naa ko xasaayitu Ahmadou Bamba Alaaji Malik ñoom doo nga fi nekk ñuy tàllal loxo yi di leen ñaan di la ñaanal nag yow it yàlla na ngeen fi yàgg di ñaanal nag waa kër gi waa kër Ibou Fay Ndari yi ak Aji Mari Diop seen yaay yàlla na ngeen doon fonctionnaire sëñ Touba di leen ñaanal yàlla na ngeen fi yàgg déwén ci daraja Ahmadou Bamba ñun amuñu lu lii rek di ñaanal sama jarbaat yi rek yal na leen fi yàlla saxal ak waa kër du Jóob ak ñun ñëpp waa kër Cheikh Ablaye Ndiaye ñun ñëpp ñaanal waa kër gi yëpp ak mbooloo mi jullit yàlla muy suñu mujjeelu màggal jërëjëf yow ñoo ngi lay sant di la gërëm amiin ba nga nee wakkaana xaqan alayna nasrul muminin ñun ëxlu wakkaana lañ bokk ndax Sëñ Tuubaa dañuy xullu bu jumlati xiidaa taw a jaxat li xayri duri mu naa li wujj xat dañuy xol boo xam ne narul texe nee na samay mbir du ko soob mu tegaat si xullu bu jumlati lisina afluxu liya taw a jaxat wa rabbi musluxu mu ni waa képp koo xam ne dafa nar a texe nee na samay mbir da lay jublu moo tax mu ni wakkaana mooy nekk na xaqan mooy lu wér alay naa nasarul muminin mu ni dëgg ñeel na ñi aju si yàlla sunu borom moo tax mu ni akramani bu xul walaaw axat rabbi walam yakul lahu kufan axat najaane laaw mu karimi sama tannaa jahal bihi kafaaniyal kamat waaw akramani si arab mooy yàllaa ma teral waaw si barke xul walaaw axat googu allahu samat waaw mu ni nee na xul walaaw axat ñetti turi yàlla yi ñu ci ràññee nee na yàlla jox na ma ko si ay jëmm muy allahu mooy abdullahi borom dër bi waaw abdullahi abdu mooy jaam bi waaw léegi mu ni axat moom mooy seen abdou axat waaw mu ni al samat mu ni seen abdou samat waaw mu ni nee na yàlla nee na ñetti jëmm yooyu nee na boole na ko sama biir kon nag boo waxee foofu bu ñu ñëwee dugg si xasida yi damay santaat yàlla ndax yombul xam naa bu ñu toppee wakkaana damay am leer moo tax sax may dugg si wakkaana gi waaw waaye wakkaana xaqan mooy suñu lépp waaw ñu ngi la si woo sax ñu ngi la si woo si wakkaana bi ndax bu nu màggalee ba ñaar sa suba sa dañuy def ëxlu wakkaana durus lu mel ni 313 wakkaana si buntu xalbu sëñ Saaliyu Mbàkke waaw at bu jot kuréel wakkaana international dañuy taxaw ñëw fa toog def kuréel gu mag waxtaane Serigne Touba durus ak durus xaside yi waaw ñu ngi la si woo bu baax waaw léegi kàddu yu mujj yi rek ñu tënk kii bi kàddu yu mujj yi daal man sant rek di la ñaanal yàlla lii nga wax
ci sëñ Touba yàlla na sa service yi ak amiin yaa rabbi lii nga wax yàlla na saw fan gudd yàlla jàppale la ak sa njaboot amiin yaa rabbi ndax nag sëñ Touba lépp lu ci li mu ne way naa jéeri gi way naa géej gi li ma way yonent bi xajut fenn kon ñun ay taalibe la ñu di gëstu rek man de jigéen laa damay gëstu képp ku ma mën a jàngal wala képp ku ma mën a woo wala képp ku ma mën a jox ci kër sëñ Touba rek soo ma woowee ma wuyu la bëggatuma dara xoolatuma dara lu dul yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba ak Cheikh Sadou Labib man mii di wax ak yow géwélu yonent bi laa di géwélu Cheikh Sadou màgg ci yaroo ci waaye nag sëñ Touba day suñu sëriñ de suñu lépp itam waaw ndax boo demoon ba tey Nimjaat da ngay gas fi sëñ Touba doon jàppoo dañ koy gas ndox ma ball ñun ñi ñu jàppoo ci sëñ Touba def loolu Ahmadou Bamba ñëw ci Nimjaat di jiite waa naar ni di jiite sëriñ fi ñu ne nit ku ñuul kii ñuy jiite dégg naa Cheikh Sadou ne leen dandu leen kii ba bitéebam fekkee yàgg na du tey kii mooy Ahmadou Bamba mooy suñu lépp kon naar yee gën a tee bëgg sëñ Touba ma seedeel la ñëw nañu indil ay giléem yu bari waa gànnaar si président bi daal di koy yóbbu indil ko si bisu màggal sëñ Touba gi seen giléem yi agsi na si dëkk bi dëgg la loolu sëñ Cheikh Sadou rek ko man ndax xam nga lu tax yonent bee seen maam te sëñ Touba nee na lu ma way yonent bi laa ko way kon nag nu ñu di mën a def rek bëgg sëñ Touba sëñ Touba daal leer la ñu indil ñu ko leer ci biir leer yi la leer ci biir leer yi la mooy Ahmadou Bamba liggéeyal ñu liggéeyal njabootam liggéeyal taalibe yi liggéeyal jaam yi indil ko nag tey ñu añe ko tey lii sëñ Touba kenn amu ko amul keneen ku ko am ñun sëñ Touba rek sëñ Touba rek